nuyu abonné Phéros TV yéen ñëpp rek waaye di leen jaajëfal bëggoon leen bàyyi ak Bah Diakhaté nag tey dina ñëw ci maanaam lu bari lu nga xamante ni ne lépp mu ngi aajo rek ci ki nga xamante ni ne mooy Ousmane Sonko ak dossier Sweet Beauté bi. xam ngeen ne léegi am na ñaari at maanaam bi ñu nekkee ci affaire Sweet Beauté bi xam ngeen ne Ousmane Sonko képp koo xamante ni ne rek maanaam ñëw nga ñu laaj la nga toog ci plateau yi wala ngay laaj wër wala koo mënti nekk wala nga bokk ci gouvernement bi maanaam boo waxul ci faveur am ne moom mooy nit ku baax ki waaye Adji Sarr moom mooy nit ku bon ki Macky Sall mooy complot ak gouvernement bi ku ci waxul rek maanaam moom ci bu génnee rek di def point de presse dina la takkal ne yow ci complot bi nga bokk. xam ngeen ne Ousmane Sonko bàyyiwul kenn wax na sax ne président Macky Sall moom moo ko complot début Sweet Beauté bi bàyyiwul kenn mi ngi noonu mu dugal ci nag démb point de presse am bi gis ngeen ne wax na bu baax rek ci ki nga xamante ne mooy maître Dior Diagne ñaari at a ngi nii rek muy wax rek ci maître Dior Diagne di ko saaga di ko xas ñi mu àndal aussi ci réseaux sociaux yi gis ngeen ne à chaque fois bu ñu génnee moo laa moo gën ñoom ñëpp rek laay wëru ki nga xamante ni ne moom mooy Ousmane Sonko saaga nañ fi maître Dior Diagne dafa dem nag xam naa ba daal di sonn mu génn nag moom maître Dior Diagne daal di tontu ki nga xamante ni ne moom mooy Ousmane Sonko ñu bàyyi leen ak Bah Diakhaté maanaam mu indil leen ci ay leeral di leen ko faram-fàcceel comme ni mu ko waxee ni mu ko tàmmee di ko wax jërë ngeen jëf. dem ba la yàlla doon wax moo leen dal fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadid. xam nga fii ci àdduna yàlla day yónni ay yonent yi di ñëw di tegloo di dem yàlla naa leen atii'u llaha wa atii'u rasul yonent yi nee naa ne maa as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala allah yàlla leen wax naan ay topp leen yàlla topp yonent yi tamit taxaw naan leen topp leen ñu parce que laaj ñu leen dara in ajriya illa ala allah. moo tax ku ci def politique jàpp ne dëgg rek nga war a wax jàpp ne sacrifice nga war a def pour ce peuple soxla woo wax dëgg yàlla di cotiser le peuple boobu parce que du dignité ci ku yàlla yónni du dignité ci koo xam ne émissaire nga parce que ñooñu dañ doon wax mooy in ajriya illa ala allah suñu payoor nekkul fa yàlla subhanahu wa taala. donc àdduna bi nit ñi dañ ciy nekk rek nekk ci la leen neex rek wallaay ci la leen neex rek kenn ku nekk du ñu gis dëgg muur dëgg bëgguñu koo xool bëgguñu koo gis dem ba yomal xiyaam nag yàlla muri bët yi moom lay wax naan fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadid. waaw mu muri bët yi nag la la nemoon yëpp yàlla leeral ko fa basaruka al yawma hadid. loolu moo leen dal da ngeen toog ay at diir ñetti at gis dëgg soppal ni dëgg bi def ko ay fen gis fen ëbbati fen bi def ko ay dëgg. Bara Ndiaye wax na ko dinaa ñëw ci moom léegi. Bara Ndiaye nee na day dem di lay li parce que lay jarul jàng école day dem di layal ji Ousmane Sonko lay googu nag muy lay moom xam na ni Ousmane Sonko tëdd na ak Adji Sarr mais dina layal Sénégalais yi ba ñu dem ba gëm ni Ousmane Sonko tëddul ak Adji Sarr. ngeen yaakaar ne loolu yàlla dina ko seetaan wax naa leen ko fi démb yàlla moom bu mës a seetaan fen di muur dëgg. waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa loolu la yàlla wax. tey nag ñu incha allah ñu fas yéene leen faram fàcceel ñetti mbir yoo xam ni bi jiitu mooy la Ousmane Sonko wax ci jëmale ko sëñ Mountakha Mbacké Bachir yàlla na yàlla guddal fanam lool tamay ko wér. daañu leen faram fàcceel tontu bi nga xam ni it maître Dior Diagne laa Lion de Ngaparou tontu na ko. daañu ngeen ñëwoon ci li nga xamante ni aussi moom mooy plainte Adji Raby Sarr. xam ngeen ni Ousmane Sonko démb dégg ngeen ko bu ñu doon résumé ñun def wax nañ leen ci tibbal nañ leen ci démb ci ay wax mais bu ñu doon résumé li mu wax yëpp moom mooy discours bi yëpp moom mooy xam naa ni fa ma jëm bu ma fa jëmee tëj moo ci topp kon au secours loolu rek la war a wax dem ñibbi jarul woon guddal génn jarul woon aussi wax ji di bëri. mais dafa yell comme te dañ nekk ci peuple boo xam ni souvent dégg-dégg yi duñ tolloo lool gis-gis yi duñ tolloo lool yàlla na tamit ñu indiwaat
yenn mbir yi parce que man ndaw yi dama leen yërëm naa leen parce que tout simplement dem ngeen ba Ousmane Sonko comme ni ko mel El Hadji di waxee muur seen xel yi. Firawna noonu la defoon dem nañ ba muur xelu nit ñi. wa haadihi al anhaar tajri min tahti dem na ba gëmloo gaay la leen wa haadihi al anhaar tajri min tahti ndox mi ngeen di gis nii yëpp ci ndigalam moom Firawna lay doxee gaa yi gëm ko ba ni Muusaa ñëwee di wax duñ ko dégg nekkoon peuple bu dëgër bopp aussi quand même mais ba yàlla di mëdd Firawna te géej gi mu doon jox ndigal ci la ko mëddi parce que yàlla au fait noonu lay fonctionner ndaw yi mu yell ku leen bëgg dimbali doo ko jaarale ci politique ku leen bëgg dimbali doo ko jaarale ci discours ku leen bëgg dimbali da ngay toj yax bi ba ñu bëgg ngeen déglu ma ak xel bañ ma dégloo tamit ak parparloo parce que du sotti li war a tax ngeen jàpp ne Ousmane Sonko ñetti at mi ngi nii ci nax leen la dëkk dama leen dellawaat bërki démb ba mbir mi tàkkee dafa njëkk bind ci page Facebook am ne ni mosu faa dem waaye xam nga lay boobu doonu woon def ñeenti waxtu de Sénégalais yëpp xamuñ ne daan na fa dem parce que Ndeye Khady Ndiaye aussi wax na ba pare loolu moo jiitu beneen bi it bi si topp moom mooy ana nan la ndaw yi mën a gëmee ni Ousmane Sonko dina nangoo dem tribunal du ko mës a nangu te yii firnde ba leen di wax rek moo leen di wan ni Ousmane Sonko du mës a nangoo dem tribunal ngeen dee yéen ngeen tuur seen deret moo gën a mu joxe toq deret pour ñu xool ndax man yi moo ko moom wala moomu ko mais balaa may ñëw ci loolu ana nan ngeen di comprendre ne Ousmane Sonko dafa dem ci salon boo xam ni borom salon bañ ko njëkkee laaj ñoo tudd Ami Diop la wax après ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye la tudd dem ci bërëb boo xam ne ku fay dem di liggéey da ngay soppi sa tur boo jógee baa ñu ne Beuz boo jógee tax ñu ne Fata Moustapha ñu ne Fata boo tuddee Ami ñu ne Nadia le fait que ñu changer ay tur rek moom Sonko mu doon fréquenter lieu boo xam ne pour nga liggéey fa da ngay changer sa tur primo moo leen di wax ne liggéey bërëbu liggéeyukaay boobu nekk bërëb boo xamante ni bërëb bu rafetlu la pour ma wax Sare mi doon wax bërki démb Faram Fàcce mais Ousmane Sonko buñ ko xañ liberté am muy dox non xañ ñu ko liberté am muy dox mais xam nga kañ la liberté doxam xañ la ko xañ boppam mooy bu mu jógee taxaw ne je veux diriger au destiné de ce pays amatul liberté boobu un citoyen qui se lève pour dire que je veux diriger au destiné d'un pays n'a plus une liberté d'aller fréquenter des lieux où celles qui doivent travailler dans ces lieux sont obligées de changer leur nom de jeunes filles. Donc de facto war ngeen mën a comprendre mbir ma am na lu ci nekk loolu benn la ñaareel bi mooy ana nan ngeen mën a comprendre yéen ñi bëgg génn ngeen dem xeexi ne au tout début Ousmane Sonko ci leen wax ni dafa feebar au tout début boobu mu leen wax dafa feebar ba nii may waxee ni ak yéen déggatoo leen feebaru Ousmane Sonko day dox sax du wiccax tànk taxaw na fii bu ne dara jotu ko cancer wu ma defuma nangam ci li ma yëgul kon ngeen war a mën a comprendre ne ba muy wax ak yéen bërki démb da leen doon jox lay boo xam ni war ngeen ko mën a comprendre moment boobu noonu pour ngeen génn xeex
procès bañ a am mais bii nam ko nattee woon sottiwul génn ngeen xeex ngeen fukki nit ak ñeent dee lañu mais terewul tamit nag réew mi nag dafa am yoon moom Sonko am na ñu porter plainte ëllëg si biir ñu porter plainte buñ leen woowee ñu ne duñu dem wuy ji ndax moom dana am justice du am justice mais mbir mi ni leen ko bëgg waxee ba ne leen état moo comploté ba dossier bi am dara ñu bëgg yóbbu noonu Ousmane Sonko ci yoon laa bëgg dindi seen xel yi ngeen comprendre bu fekkoon ni dañ ne man yu amul bu fekkoon ne dañ ne man yu amul bu fekkoon dañ ne Ousmane Sonko wéetul ak Adji Sarr bu fekkoon dañ ne demul ci Adji Sarr mais bu fekkoon dañ ne tontu na juge bi ci liñ koy laaj mais li yëpp Ousmane Sonko tontu wu ci monsieur joxe tontu kon li ngeen mën a comprendre mooy Ousmane Sonko bëggul mbir yi leer moo tax démb ci conférence de presse am taxaw na woo sëñ Mountakha woo sëñ Babacar Sy Mansour woo Cheikh Mahi Niass woo Taal woo waa Ceneba waa Pire waa jàng bi tout le monde pour kilifa diine yi woote wax pour ñu bañ dem procès et pourtant bërki démb boo njaay Assane Diouf taxaw na ne ku ma woo sëñ Mountakha ku ma woo sëñ Babacar Sy Mansour ku ma woo ñooñu ñëpp buñ ma woowoon du ma leen may ngeen wax ko yéen ñëpp et pourtant nii muy woo tey dégg na bërki démboo njaay Akhenaton taxaw sàllalu maanaam du sàllalu sax taxaw ñàkkee teggin ñi mu bëgg woo tey nitam la jàjjiwu ko Moussa Camara saa taxaw na fi xotti orma Cheikhul Khadim buñ ko sax xotti mais jéem a xotti orma Cheikhul Khadim orma Cheikh Seydi Hadji Malick Sy orma Baye Niass fii Moussa Camara Ousmane Sonko jàjjiwu leen 15 foofu taxaw na fii dañuy tax ñoom dindi Serigne Mountakha bi Mountakha la ñuy wax Mountakha Mbacké donc ñu ngeen doon jéem a suufee parce que jàppoon ngeen ni da ngeen am doole la yàlla yéen jël seen doole wàcce ko ba ci suuf ngeen ëbbati ko waat di ñaan ñooñu Ousmane Sonko bërki démboo njaa nga dem Touba bu nekkee da nga bëgg sëñ Mountakha recevoir la xam nga fi nga war a jaar du conférence de presse xam nga fi nga war a jaar waaye da nga fexe ba sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre nga jël ko saa yoo war a dajeeg moom ne du ma dajeeg moom faalewuma ko war a dajeeg moom simili crise dem ñibbi beneen yow nga war a dajeeg moom gedd ay dem Mbodj ak Habib Sy ñoo doon waxtaanee wala doo dem ci sëñ Bassirou Mbacké yóbbante ay wax sëñ Bass ba mu yegg ci moom nga dem ba doole ba nga yaakaaroon am nga ko amatoo ko nga dellu si waat bëgg gis sëñ Mountakha xamoo foo war a jaar ñaar ñetteel bi mooy lay boobu mu lay sax war ngay mën a gëm ne ay fen la moom Ousmane Sonko taalibe sëñ Abdou Mbacké la xaw ma ko sëñ Moustapha Sall bu jaaree ci ñoom war na mën yegg sëñ Mountakha parce que sëñ Mountakha te jublu kenn buntam toogaayu Cheikhul Khadim la fi toog sàlloo manteau boo xam ne nag da ngeen koy tooñ ñu dal ci manteau bi parce que manteau maamam la wallahi lazim mënu leen ci moom dara bi jiitu mooy mënu leen wàññi martaba benn kilifa diine fii seen martaba moo daanu yéen ngeen tuñ na waat dem ba xam ne béy wéy na mbuus ngeen ëppatiku waat ci sëriñ si bëgg pour ñu sauver leen mooy la ma la wax démb la daloon Firawna moo la dal
ba nga tuddee naan amantu billazi amana bihi banu Israil. nga dem ba diiru jamono ñu ne la yaa moomee vent la ko Fallou doon waxe Fallou Dieng yaa moomee vent ngay wax rek yow nag góor yi nga tuumaal nga ne kenn warul la yóbbu yoon dem wax na ko ci Baamu Jàll sax ñu ngi ëppati affaire 94 milliards ci man non ëppati ñu ko ci yow waaye dañ la war a woo nga wax parce que yaa ñu ko waxoon 46 milliards yi yaa ñu waxoon ni xam nga compte bancaire bi mu nekk yaa ñu waxoon ni xam nga numéro compte bancaire bi yaa ñu waxoon ne xam nga banque bi mu nekk kenn forcé wu la kenn comploté wu la kenn saxalu la lem mais nii defaat na ko complot nee na ñu wax tourné 94 milliards ñu ngi koy tourné waat ci man kon vous avez en face de vous quelqu'un koo xam ni moom mooy jëfi boppam au fait maa ngi ñëw léegi ci tontu bi ko Dior Diagne tontu mooy jëfi boppam tourné waat nag maintenant bu tourné waatee ne maanaam dañ ma complot de la même manière bi Ousmane Sonko taalee otoom dem Sweet Beauté de la même manière bi mu toogee ñëpp di ko déglu mu ne j'accuse Mamour Diallo détournement de 94 milliards ah waa nga ne du leer de la même manière bi nga toogee ne Mame Mbaye Niang dafa détourné 29 milliards am nga droit wax am nga droit bi tu as le droit de dire ce que tu crois être la vérité. Mais tout citoyen se sentant diffamé a le droit aussi d'être en justice. Ça, c'est la démocratie. Ça, c'est la République. Mais ngeen ni Ousmane daal lu ko neex wax Ousmane ku ko neex da ngay dem ba seen bind yi sax loolu da ciy feeñ bu tuddoon ak jigéenu Sénégal bi yëpp du tee moom la ñu àndal non di ngeen ànd ak moom mais mënu fee doon dara. parce que bu tuddee jigéenu àdduna bi jigéenu Sénégal gépp dañ koy tëj am na sañ-sañu nag def lu ko neex am na sañ-sañu def lu ko neex kenn terewul ko waaye nag yoon daa am obligation teg defar yoon yow mi ñuy woo pour nga génn yow mi ñuy woo pour nga génn yow mi ñuy woo pour nga dox diggante Ousmane Sonko ak yoon laaj ko lan moo ko teree def test ADN laaj ko test ADN bi waxuñu la ni ñun ñoo la koy defal c'est-à-dire bu ma waxee ñun mooy ba yoon di wax da ko ne test ADN bi ñun ñoo la koy defal yow yaay indi ku koy def ñu xool non du ma ko def ñu ne ok Ousmane ndax sëy nga ak Adji Sarr wala sëyoo lu gën a yomb sëyu ma duma ci tontu waa léegi nag ngeen ne kooku kenn du ko woo mu dem fi mbaxana doone benn mu ne gars yi amuñu benn preuve ci li ñuy wax te yow ñu woo la pour nga def test ADN ci lan lañ koy defee ci lan dañ koy defee ci lan ngeen topp docteur Alfousseyni Gaye dégg naa Sare keroog ci émission bi mu ñëw certificat médical bi wax naa leen ko fi keroog wax naa leen ko fi keroog c'est-à-dire certificat médical bi moom day yàlla ñu tajal leen ko souvent quoi parce que aussi souvent mooy loolu quoi may leen ma tuuti rek wax naa leen ci mbirum certificat médical bi ne Alfousseyni Gaye le 3 février 2021 la def prélèvement ci Adji Raby Sarr le 3 février 2021 la def prélèvement ci Adji Raby Sarr
jébbal ko laboratoire gis ngeen un médecin gynécologue n'est pas un laborantin. Il lit day lire les résultats du laboratoire. C'est-à-dire que docteur Alfousseyni Gaye ba Adji Sarr ñëwee dafa def prélèvement vaginal génn lim génn tëj ko jébbal ko laboratoire. Laboratoire mooy def liggéeyam pour xool li nga récolté ci ruxum bi ci awra bi lu mu doon. Laboratoire bu pare yow da ngay lire laboratoire bi bind nga def ko sous scellé nga yóbbu. moo tax ba wax ji bëri juge d'instruction dafa taxawal li ñuy woowee délégation judiciaire yoon moo ko may moo commission rogatoire ñoo yem ci biir instruction wax naa leen ko fi. dafa taxawal délégation judiciaire ban bis le 29 novembre 2022 pour xam certificat médical bi nga la waay expliquer leen ma ko ba mu leer sama bopp. Le juge d'instruction daal di woo commandant de la section de recherche bu gendarmerie nationale pour mu def réquisition chef de service laboratoire hôpital général de Grand Yoff. déglu leen bu baax li may wax ci spermatozoïde bi ak ci certificat médical bi des parlements ou des prélèvements ont été faits effectivement des prélèvements ont été faits le 29 novembre 2022 juge d'instruction dafa taxawal délégation judiciaire jël commandant section recherche gendarmerie nationale pour mu def réquisition chef de service laboratoire bu hôpital général bu Grand Yoff pour lan mu ne aux fins de produire la demande d'analyse adressée par le docteur Gaye au laboratoire du dit hôpital et la réponse écrite du laboratoire concluant que le liquide prélevé sur Adji Sarr constitue bien du sperme. lii lañ ko laaj ma tekki leen ko ci wolof. juge d'instruction dafa wax mu ne ci lii ñuy wooyee certificat médical pap dagg leen lii ngeen tasaare ko maximum pour Sénégalais yi xam. Omar Maham Diallo pour mu leer ci boppam ba ñuy wax certificat médical nangam si nangam saa dafa taxawal délégation judiciaire woo commandant section de recherche brigade section de recherche gendarmerie nationale ne leen bindal leen ma bataaxal yónneel ma ko ki jiite laboratoire du Alfousseyni Gaye de maanaam Alfousseyni Gaye bu jëlee ki ñu koy jox pour mu xool li mu jël lan la koo koy laborantin bi mu ne ko bindal leen ma bataaxal yóbbul ma ko chef de service laboratoire hôpital général de Grand Yoff pour lan au fin ngir de produire la demande d'analyse adressée par le docteur Gaye au laboratoire du hôpital maanaam pour mu jox leen demande d'analyse bi la Alfousseyni Gaye bind jox ko chef de service bi pour mu defal ko analyse na ko jébbal loolu mi ngi juge d'instruction bi loolu mi ngi juge d'instruction bi mooy demande d'analyse adressée par le docteur Alfousseyni Gaye au chef de service du laboratoire de l'hôpital général de Grand Yoff loolu këyit la mi ngi juge bi ak lan ak réponse bi nga xam ni moom chef de service bindoon na ko jox ko Alfousseyni Gaye ci lim jëlee lan la ñaareel lañ leen laaj pour ñu laaj ko waa hôpital bi jiitu mooy ba demande bi ko Alfousseyni Gaye bindal laaj ko pour mu defal ko xoolal ko li mu jëlee ci ruxumu Adji Sarr lan la ñaareel bi mu ko laaj mooy yow ba ngay tontu Alfousseyni Gaye lan nga ko jox ci këyit jox ma ko jox ma ñaar yëpp
kayit yooyu mi ngi juge d'instruction en exécution de la dite délégation judiciaire. Le chef de service du laboratoire a produit la demande d'analyse adressée à son service le 2 février 2022 par le docteur Alfousseyni Gaye, dans laquelle le médecin sollicite une recherche de spermatozoïdes morts ou vivants à partir des prélèvements vaginaux effectués sur la victime Adji Sarr. Kii bi njëkk jox juge d'instruction mooy chef de service laboratoire hôpital général de Grand Yoff jox na juge Maham Diallo demande bi ko Alfousseyni Gaye jox pour mu xoolal ko demande boobu daté du 2 février ci guddi ga ba Adji Sarr ñëwee moom mu toog Alfousseyni Gaye di fay ci kéwuloo lii la bindoon chef de service bi ne ko demande adressée à son service le 2 février 2022 la Alfousseyni Gaye bind demande boobu adressé ko chef de service laboratoire dans laquelle si demande boobu le médecin sollicite médecin bi li mu doon laaj Alfousseyni Gaye li mu doon laaj recherche de spermatozoïdes morts ou vivants na ko xoolal ci lim prélevé ndax am na ay spermatozoïdes yuy dee mbaa ñu dund maanaam am na ay walax jaan yuy bàyyeekoo ci maniyu bi yuy dee mbaa ñu dund. Il a en outre précisé chef de service hôpital général bu Grand Yoff leeral dans sa réponse ci tontom que la demande d'examen du docteur Gaye li docteur Gaye laajoon pour ñu xoolal ko saytu ko était accompagné d'un échantillon qui était dans un écouvillon. Alfousseyni Gaye demande bi da cee boole woon benn échantillon muy li mu doon jëlee dugal ko ci awra Adji Sarr bant boobu noonu wala lu mu doon bu mu tëj jox ko nee na boolewaat na ko ci demande am bi. Il a ajouté moom chef de service laboratoire hôpital général bu Grand Yoff a ajouté que le résultat transmis nee na moom chef de service hôpital bi laboratoire bi nee na li mu jox Alfousseyni Gaye mooy présence de spermatozoïdes vivants. nee na procureur nee na juge bi ba may jox réponse Alfousseyni Gaye lii laa ko tontu mi ngi nii jox naa la ko yow juge d'instruction ne fekk naa ca lam ma jox jële ko ci ruxumu Adji Sarr ay ndoxu maniyu wala ay walax jaanu maniyu yoo xam ni ñu ngi dund spermatozoïde vivant. lii mooy certificat médical bi lii la leen Alfousseyni Gaye waxul. C'est lui qui a écrit des parlements ou prélèvements. Ces fautes ne sont pas considérées au tribunal. Des prélèvements ont été faits en vue d'éventuels tests ADN. Effectivement, docteur Gaye def na prélèvement. Effectivement, jox na ko laboratoire bi saytu na ko xool na ko tontu Gaye Alfousseyni Gaye ne ko lii ma fekk nga jëlee ko ci ruxumu Adji Sarr ay spermatozoïdes ñoo ci nekk. ci loolu la juge bi sukkandiku nag maintenant pour ñu dem ci beneen juge bi yamul foofu de pour kii wax ne juge bi amul kii maintenant attendu que Ousmane Sonko, tout en reconnaissant avoir fréquenté le salon Sweet Beauté pour des séances de massage, a contesté les faits de viol qui lui sont reprochés. Toutefois, il a refusé de s'expliquer sur les raisons du choix porté sur l'Institut Sweet Beauté et sur la capacité des masseurs du salon à effectuer des massages thérapeutiques. Qu'il a en outre refusé de se soumettre à un test ADN pour comparer son ADN avec celui retrouvé dans le sperme prélevé dans le vagin de Adji Sarr. Attendu que malgré la précision et la constance des déclarations de Adji Sarr, Ousmane Sonko se borne à adopter un silence éloquent sur les questions liées aux circonstances des viols
que le silence adopté par l'inculpé ne fait qu'accréditer les accusations de la victime. mooy droit loolu mooy yoon. Ousmane Sonko daane cel la def ci lan ci laaj yi nga laaj tontuwu ci ñu xam ne ñàkk tontu bi mu ñàkk tontu day dëggal li nga xam ni moom la Adji Sarr di wax boobaa léegi moom soppeekuwul ci li mu wax. qu'en effet que le fait de refuser de répondre aux questions liées aux circonstances des viols traduit de la part de l'inculpé une absence d'argument à faire valoir face à la constance et la précision des déclarations de la partie civile. Le fait de refuser de répondre aux questions liées aux circonstances des viols, pas du viol, pas du 2, de 2020 à 2021. De 2020 à 2021. Attendu qu'il est constant comme résultat de la réponse numéro 98/22 MDSM sur OGIP sur LBM du 19 décembre 2022. gis ngeen 22 novembre ba juge bi jotee kii yi mu jot mu bàyyeekoo ca hôpital général de Grand Yoff mu bàyyeekoo fa le 22 novembre 2022 juge bi le 19 décembre 2022 mu bind bataaxal donc réponse numéro 98/22 MDSM sur OGIP sur LBM laboratoire de biologie médicale de l'hôpital général Idrissa Pouye que le prélèvement fait sur Adji Sarr le 2 février 2021 a révélé après analyse la présence de spermatozoïdes vivants. C'est la réponse. mooy certificat médical bi lii la certificat médical bi wax lii la Ousmane Sonko xam lii moo tax mu ne du dem wuy ji lii moo tax mu ne def test ADN lii moo tax mu bëgg ngeen dee. Chef de service laboratoire de biologie médicale dans sa réponse du 19 décembre 2022 numéro 98/MDSM/OGIP/LBM, il a répondu que le prélèvement fait sur Adji Sarr le 2 février 2021 a révélé après analyse la présence de spermatozoïdes vivants. loolu moo fi am loolu moo fi nekk maanaam mooy Adji Sarr ma dem te médecin ba génn nañ ci moom mani yi boo xamante ni bu doon dund la loolu muy tekki que la présence de spermatozoïdes vivants dans un temps voisin de l'action atteste de l'existence d'actes de pénétration sexuelle ayant abouti à une éjaculation comme l'a constamment soutenu la victime. Que la présence de spermatozoïdes vivants sur son mort, c'est parce qu'ils ont fait plus de 5 jours. Que nee na li dugal Ousmane Sonko bokk na ci la ñu bëyee ci ruxumu Adji Sarr ndox bu bàyyeekoo ci góor la ci guddi 2 février ba ka doon saytu le docteur Alfousseyni Gaye tibbee woon ca awra Adji Sarr ba nee na juge d'instruction bi la ma tibbee ca moom maa ngi la ko tontu ci bataaxal boo xam ni numéro bi
juróom-ñett fukk la ak juróom-ñett ñu tëggee ko fi nga xamante ni mooy laboratoire de biologie médicale man maa wax juge d'instruction bi ne ko la ma tibbee la docteur tibbee ci moom ma saytu ko ndoxu man yu la bu bàyyeekoo ci góor buy dund. moo tax ñu ne teew boobu mu teew te ruuxu mu Adji Sarr ba ndox moomu da bàyyeekoo ca góor ci diir boo xam ne jege na lool jëf ci bon jënj ba jëf nee na mooy tegte la ne awra góor tàbbi na ci awra jigéen bi bàyyeekoo mu bàyyee fa ndox comme ni ko Adji Sarr waxee boobaa lii juge bi gis na ko procureur gis na ko avocat Ousmane Sonko gis nañ ko avocat Adji Sarr gis nañ ko kon looloo tax que mieux le refus de se soumettre à des tests ADN afin de comparer son ADN à celui du sperme trouvé lors du prélèvement vaginal sur la victime lors du viol day gën a dugal waa ji fekk nañ ci moom ndoxu góor xam nañ ni góor tàbbal na lam yor ca la mu yor bàyyi na fa ndox kaay ñu xool ndax ndox mi fi ne yaa ko moom wala moomoo indil ko wóoru ñu xool ndox mi ndax yaa ko moom wala moomoo Ousmane Sonko ne la dee du ko def tuur leen yéen seen deret dee leen yéen pour sama mais sama deret man du ma ko joxe xanaa bu Bob Marley loolu la bëgg wax ji loolu lay tekki ndax juge bi yemu ci de walla yemu ci def nañu tout pour sauver waa ji mais waa ji insauvable donc li ci des moom dañ ci ñëwaat ci beneen fànn mais dama bëggoon mu leer ci bopp sénégalais yi ne na Pastef bàyyi di wax waxu certificat médical bi moo gën a dugal Ousmane Sonko moo ko yóbbu yoon certificat médical bi moo ko yóbbu procès Alfousseyni Gaye waxu leen dëgg xaw ma jox ngeen ko xaalis xaw ma joxu leen ko xaalis bu nekkee jox ngeen ko xaalis lekk na xaalisam dem na nax na leen ni leen bàyyi mbay em si naxe man naan samay wax dama koy duut baaraam tey ba yawmal qiyaamatul akbar kenn du taxaw ne Bah Diakhaté ci li mu wax ni dëgg mënul nekk. kon beneen bi mooy Ousmane Sonko ci ñàkk jomam toujours Dior Diagne tontu na ko te man ko tontoo nag tàmbale ci xadis Dior tontoom bi mu tàmbale ci xadis daa am lu muy jàngal Ousmane Sonko Dior Diagne boo tracé histoire am fii ci Sénégal dañ koy dëkkal bërëb ñu xam ay baayam ak ndayam nag xam ay maamam mu dëkk fii nga xol ay maamam feeñ Sénégal ci wàllu diine mais feeñ ci wàllu politique tamit ay baayam Ousmane Sonko gi ñuy toog ñëpp ñoo ko ëpp dayoo ci réew mi parce que wax naa leen ko fi santul Sonko il a été moom ay maamam nañ ko wax la ma wax bind papaam Dior de moom day bind papaam bind yaayam Ousmane Sonko yaayam rek lay bind ku bañ a bind sa baay sa xeet dog na amatoo xeet Dior tàmbali nag moom te xadis ba yonent bi salaa sallam qaala rasulullah salaa sallam aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al bir wa inna al bir yahdi ila al janna wal bir yahdi ila al janna wa ma yazal rajul yasduq
wa yataharra sadq hatta yaktuba inda allahi siddiqan. yéen dafa ne maanaam xadis yéen dafa ne maa ngi dénk dëgg parce que dëgg mooy yóbbu si mbaax mooy yóbbu nit aljanna. mu ne nit du dañ nekk nitu dëgg ba fa yàlla ñu bindal ko siddiqan, waxul saadiq de, siddiqan. Abu Bakar as-Siddiq. pourquoi wax ne Abu Bakar saadiq? parce que romb na degré saadiq, siddiq la. man ko am fa ba yonent bi saa sallam waxee dem naa guddi Isra wal Mi'raj bàyyeekoo fii ci Makka jaar Madinatu Munawwar jaar baytul maqdis jóge fa dem ba asamaan juróom-ñaar bàyyeekoo waat fa dem ba gisanteeg yàlla ba fekk yàlla fa mu nekk summa danaa fa tadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa la yàlla di wax lañ bi dem fa yàlla summa danaa fa tadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa yonent bi di yéeg ba fa Jibril yem sidratul muntaha indaha jannatul ma'wa ba fa mu yem muy dox sallallahu alayhi wasallam di dox di dégg baat ñi miin pour mu mën a miin yoon bi mu dégg tahiyaatu lillah azakiyaatu lillah moom ngeen di wax bu ngeen di julli bay waaji sëlmal yàlla nee na summa danaa fa tadallaa muy gën a ñëw di gën a jege fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa ñaari kudd yii boo leen doon jël tegle leen diggante yonent bi ak yàlla nee na gën na ko jege sax fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa yàlla déy jaamam ba la mu ko déy yonent bi neen dem naa def fa loolu yëpp ñibbi si waat ci benn guddi mu ñëwaat tëdd te fa ma tëddoon seddul dafa tàng. màkk ñëpp teg ko dof màkk ñëpp gars yi di wax di ko déewante ba dajeeg Abu Bakar ci buntu dëkk ba ne ko mbaa dégg nga sa waa ji li mu waxati ñu ne ko mu ne leen lu mu wax ñu ne ko nee na jugee na fii dem ba Makka dem ba Madina jaar fa dem ba Aqsa jóge Aqsa dem ba juróom-ñaari asamaan wam ba ca yàlla ñibbi si waat ci benn guddi te fa mu tëdd seddul mu ne leen moo ko wax ñu ne leen waaw mu ne leen dëgg la laajul deful dara moo indi as-Siddiq. waaye it jaam bi du dañ di fen parce que fen moo yóbbee nit musiba moo yóbbu nit sabara ba keroog ci yàlla ñu bindal ko fa fenkat bu mag bi loolu moom mooy musiba bi loolu la joor tàmbalee lekk bu mu tontoo Ousmane Sonko laa joor mooy ndaanaan ak digg idda hatta yaktuba inda allahi kazzaban du kaasib de kazzab donc nee na Ousmane Sonko musul dañ Ousmane Sonko n'a cessé de me citer comme faisant partie d'un complot dont il ferait l'objet dans l'accusation de viol de la part d'Adji Sarr. nee na diir biñ ko jiiñee ba léegi Adji Sarr jiiñ ko Ousmane Sonko daal daa mel ni kuñ ne Dior Diagne da laa raya sa taaw day tëdd sax ne Dior Diagne amaana sax mu tëdd aana tëdd mu bàyyi ci aana waxtu sax moom ci tëdd sax aana wax jee fi nekk nii rek ñuy jéem a rafetal mais day tëdd ba guddi sax amaana bu ko yow màttee sax mu ne Dior Diagne loolu la Dior bëgg wax. donc je tiens à lui dire publiquement maa ngi koy wax bu leer comme midi ci kanamu réew mi yëpp sénégalais yëpp ñu ne fii ak ñu ne bitim réew Dior nee na lii lay tontu Ousmane Sonko la gën a xam bu leer ni xawma kenn ci ñu wër ni ne moom xawma ci kenn xawma ko moom xawma Adji Sarr xawma Ndeye Khady Ndiaye xawma Sidi Ahmed Mbaye xawma capitaine Touré xawma docteur Gaye maanaam ci gàttal Dior nee na ñëpp ñi muy lim ci mbir mi Dior xamu leen suq lañ ñoom dara sax mu ne ñaareel bu ñu ko bëgg leeralal mooy ci mbirum message boobu muy wax démb ci conférence de presse am Dior Diagne nee na
Ousmane Sonko leen gën a xam ne moom Dior Diagne bañ ko waxee ni moo yónnee bataaxal boobu moom Dior Diagne ki leen jiite ci wàllu bâtonnier avocat yi Dior Diagne bind na ko bataaxal wax ko ni moom lii ñu koy jiiñ ñii du moom te moom bâtonnier bi na def lépp ba ki ko def na ko yoon jàpp teg ko ci yoon moom mu taxaw ñoo ñu taxaw loolu ñaana lu leer la wax yónneewul SMS kon Ousmane wutul keneen Dior Diagne nee na li ngay wax di ko layee Dior Diagne nee na yónneewul SMS yónneewaalewul SMS te wax na ko ordre bâtonnier yi avocat yi wax na leen ko pour ñu leeralal kan moo yónnee Bamba ci sa SMS boobu parce que Bamba mën naa sos lool sa Bamba moomu parce que boo nekkee avocat sos kat foog ngay sos voilà sos téef Ousmane Sonko c'est même que jamais des réquisitions téléphoniques qu'il évoque n'ont signalé un appel téléphonique venant de ou allant vers moi nee na réquisition yooyu ñuy def pour xool kan la kii woo wa kan la kee woo te boo demee Sonatel mu leer nee na Ousmane Sonko moo la gën a xam ni ñi muy lim yépp boo demee Sonatel muy Orange muy Expresso muy Tigo amul kenn koo ci jël mën la Dior Diagne ci li ngay lim ñii ci complot woo na Dior wala Dior woo na ko wala ñuy jokkalante ñoom ñaar amul bu amee nee na nga génn ko. Outre le fait de mentir sciemment à mon sujet, je constate son comportement pathologique à martyriser les femmes. Wëleef singali jëmma singali ci mën a fen jëm ci man seetlu naa ni nag jot na nag ñu ràññee ni Ousmane Sonko feebar bu bon la feebar waaye ban feebar la mooy dëkkee di tiital ak di salfaañe ak yelleefu jigéenu Sénégal nee na parce que dit-il ca la Ousmane wax nee na damay bokk ci complot parce que je suis l'épouse de Antoine Diome parce que nee na man maa soxna Antoine Diome et alors noonu lu ko bindee et alors bu ma dee soxnaay Antoine Diome nag lan la ci taxee lan la ci laalee xale insuffisant pour s'acharner sur ma personne comme il le fait ndax doon soxnaay Antoine Diome rek tax na mu jublu ci man rek si mbiri ma parce que bañ na Antoine Diome da koo raw nag Dior waa ji sa borom kër da koo raw nag da koo raw ci lépp ñoo jubandoo benn dëkk benn at bokk benn dëkk Antoine jàngi ba ñëw raw ko yilif ko ba pare nag naan kaan toogal croiser les bras soyez sage tëj ko buntu këram pour mu génn day ñaanal doomam mu jàngi day ñaan pour dem julli ji Antoine la kooku tóogi na mënu laa bëgg nag on le comprend donc de manière aussi lâche et se réfugier de manière aussi lâche et éhontée derrière un prétendu complot que j'aurais orchestré nee na nag daw làqatu ci mbir mu jéggi dayoo mbiru goye di dëgg mbiru jaam dëgg lu amul benn gàcce Ousmane Sonko jëf-jëf ju bon daw làqatu ci ginnaaw complot boo xam ne moom rek moo xam complot bi mu bindoo moom rek moo xam complot bi lan la Dior mooy kon na ba léegi de et si vraiment j'ai comploté contre sa minable personne pourquoi ne m'a-t-il pas incluse dans sa plainte déposée contre les prétendus comploteurs nee na bu fekkee ni muy wax moom dëgg la Ousmane Sonko bu fekkee ne Ousmane Sonko di wax dëgg la lan moo ko tere moom nee na bu fekkee ni moom Dior Diagne dafa comploter ak ki nga xam ni ñaxu oomu génneem la mooy minable maanaam ñaxub sën bu doon Dior Diagne dafa complot ak ku tekkee di wayee di ni mel ni ñaxum sën góor maanaam oomu génneem ku mel ni Ousmane Sonko yara dal gi matadi gi tekkee di gi ñàkk fayda ñàkk rasu ñàkk warma ku mel ni yow mooy minable lay tekki ci français ci wolof donc et si vraiment j'ai comploté contre sa minable personne pourquoi lan moo tere ba muy dem di porter plainte Mamour Diallo Serigne Bassirou Gueye Adji Sarr Ahmed Sidou Mbaye la moo tax bindu sama tur maa waroon jiitu bindu sama tur ba léegi en ne portant pas plainte contre moi n'administre pas la meilleure preuve à la face du monde que je ne suis pour rien dans ces villes salaces au salon Sud Beauté la nuit durant la période de couvre-feu et de Covid ou à l'heure de l'appel du musée selon ses pulsions ginnaaw ba porté ma plainte lu wax ji di bëri yëpp Ousmane Sonko porté wu plainte Dior Diagne ak waxam ñi mu bëri yëpp porté wu plainte Dior Diagne nee na ginnaaw ba deful loolu est-ce que Ousmane Sonko
nekkul di wax ci kanam ñëpp ne Dior Diagne du dara ci mbir mi nga xam ni moom la ko yóbbu woon Sweet Beauté mooy ba nit ñi di nelaw Ousmane moment bi ngay jóg di yoor topp miir yi moment ba ngay dem di bàyyi sa ndaxit gi fële Sweet Beauté moment bi nga xam ni imaam léegi nodd fajar ñii di istixfaar ñii di laa ilaaha illallaah ñii di zikr ñii di tuub yàlla bi ngay woo tey ba ko ñoon di tudd démb Dior nee na yoonam nekkul ca ba ngay dugg ci biir Sweet Beauté toog ca salon ba heure bi jumaa yi di nodd ñu jël Tabaski wala ñu di fajar nga toog fa yow nga ne yeeyaay yaa ngay joxe sa bopp aji joxe sa bopp xale yu ndaw di la këll-këllee ay xale yu ndaw këll-këllee la bu nga nii ñëw di ko jiiñ ay mag dangaa juum maa xaala fi ñu na yóbbu la booy dañoo garaaw de dañoo jàpp Ousmane Sonko malmené ko ba mu génn fàtte ay xale yu ndaw di leen jaalee ay mag Mamour Diallo ma complot Adji Sarr moomu nu mu tudd Dior Diagne moomu complot diw daa miir bon selon cette mission quelle serait selon Ousmane Sonko la preuve de mon implication dans le fameux complot lan mooy firnde Ousmane Sonko ne man damaa bokk ci complot lan un SMS dont il sait très bien lui mais aussi ses avocats que je n'en suis pas l'auteur nee na SMS boobu muy wax ne moom loolu moo tax mu ne man maay complot moom mu xam ne SMS man moom ma ko ay avocat xam ne SMS man moom ma ko te pour mu leer Dior nee na je le mets au défi Dior nee na dana sax tegal dana ndënd comme nee na bu ñuy laal yi teg arme dafa mbos na nii man moom maa ngi xaar voilà donc je le mets au défi de sortir la capture d'écran du message pour qu'on en finisse une bonne fois pour toutes avec ces délires me concernant Dior nee na manaan yaa ngi wala de xuuxaan tekkil ni nga ko tekkee woon ci kanamu Adji Sarr tekkil rek mais moom ñemewul tekki kay benn yoon la tekki moom gëj na ko def depuis parce que ñu ngi koy tekkiloo pour adhère bañ na mais Dior nee na rek tey xuuxaan moom tekki rek ginnaaw ba bëggoo tekki nag Dior nee na nga tekki ñu xam dëggantaan maanaam message bi ma la envoyé capture d'écran nga koy def nii maanaam nga génne message bi nii ba mu leer nga def capture d'écran rek gis nga bu ñu koy photo nii da koy photo capture d'écran rek ñu xam ne lii mooy message bi nga génne ko wan ko Sénégalais yi ne leen message Dior Diagne ñu ngi nii génne ko defi la nag boo ko deful yaa jigéen wutul sër ak fuddam ak émail ak greffage pose ay ongle teg ay xef nekk jigéen maanaam li la Dior def li la Dior wax boo ko deful Ousmane demal nga wuti sër takk sër jox ñoom aala tubéy qu'il me dise aussi en passant comment ce fameux SMS tel un GPS l'a conduit au salon Sweet Beauté SMS boo xam ne comme carte comme ki ñuy tegtal SMS moo la tegtal fi Sweet Beauté nekk ba caaxaan donc après 2 heures de silence malgré les invectives les insanités et les mensonges il faut que Ousmane Sonko se le tienne pour dire et définitivement ñaari at ak lu topp Dior nee na ma noppi rek saaga nañ ma fi xas nañ ma fi fanal nañ ma fi waaye il faut que Ousmane Sonko xam bis ni ki tey et pour toujours nee na ko muy tey muy suba muy fukki weer ak ñeent ci kanam nee na Ousmane Sonko déglu Dior li mu la wax nee na il fera toujours face à cette femme digne et déterminée nee na di nga jàkkaarloog jigéen ju mat góor jigéen ju mat jigéen te mën góor parce que leen du la may dara que je suis moom Dior qui s'est battu toute sa vie nee na daa xeex dundam bi yëpp pour exister par elle-même nee na lu mu doon tey xeexu démbam moo ko may yow loo doon fan la ko may loo doon mbon la ko may foo yegg mbon ak feññoo la ko may manipuler rek Dior nee na moom fu mu yegg njàmbaaram moo ko may ak góorgóorlu nee na qui n'a pas besoin d'être l'épouse de ou l'ami de pour se salir les mains dans de quelconque bassesse de quelconque basse besogne encore moins contre un type
de son acabit nee na soxlawul nekk jabaru wala xaritu diw pour dugal loxoom ci ay complot yoo xam ni complot suufu jumbox la comme ni ñu ko defee yow te yi bu doon complot yi soxlul complot ku tilim ku salte ku tekkee di ku moyen ku matadi ba mel ni Ousmane Sonko koo xam ni néew buy dox nga daloo mbéj parce que kenn du complot ak néew ab néew nga buy dox Ousmane gor yi soxlawuñ la yow boo jëlee yoon sax gor yu baax yi nit yu baax yi buñ la gisee nga jël yoon dañu war a tegg yoon bi parce que rëbb yàlla moo la dal yàllaa la rëbb te gisagoo dara. Les accusations mensongères ne seront pas impunies en dépit de mon mépris pour ce lâche qui n'honore pas son statut d'époux, de père de famille ou même de leader politique. nee na nag li mu tëjee mooy Ousmane matoo jëkkër te loolu moom dëgg la Ousmane loolu li jar wax moom dëgg la matoo jëkkër parce que nag la coon doon way jullee la war jàpp dem jàkk parce que borom kër du caaxaan dem ci xale yi naa laan tonton xale yi dem naa laan tonton Ousmane nga ne fa rek di gàlla yaaba rek ba la dal la ci matoo borom kër matoo bàyyi parce que say doom fi ba àddina tukki fu ñu ne nii ne Ousmane violeur lañ ciy teg Ousmane violeur lañ ciy teg matoo sax njiit ci politique parce que teg nga sa waa parti gàcce teg nga say militant gàcce teg nga sa parti gàcce teg nga sa militant yi gàcce wallahi la si matoo dara ku bon donc lii mooy li nga xam ni bëggoon naa leen ko leeralal la tax nag Dior Diagne du sa morom xam na ko de Dior li muy wax xam na ko de du sa morom nawloowu la daal maanaam loolu la bëgg wax maanaam nawloowu la maanaam Dior nee na nawloowu la voilà j'avais pris des notes yoo xamante ni bon voilà j'ai pas pu voilà donc ma tëj live bi incha allah donc sant nañ leen bu baax a baax gërëm leen bu baax donc xam naa di leen yëgal ni Adji Sarr porte na plainte Bara Ndiaye ak Moustapha Diop bu Walfadjri Adji Sarr porte na plainte Bara Ndiaye ak Moustapha Diop bu Walfadjri nee na Bara ak Moustapha Diop bañ ko wax ne fan lañ teg ni Alfousseyni Gaye jëlul ci moom ay prélèvement waaw benn ñaareel bi mooy danañ ko wax ni fan lañ teg ni Max moo jël ndawam moom Adji Sarr li leen wax leer na Adji Sarr li leen wax leer na nañ Ousmane Sonko moo jël ndawam ngeen dem wuti ku ñuy woowee Max bu leen neexee ba tey mais Adji Sarr porte na plainte Bara Ndiaye ci procureur de la République voilà donc loolu moom dafa war a leer ci boppam dafa war a leer ci boppam voilà donc Ousmane Sonko man wax naa ni Dior Diagne du sa morom xam nga yow CV 3 lignes nga am di song ay punkal nag da ngay déglu ma wax la ki nga song mooy kan Dior Diagne
87 la am bac série B am deuxième diplôme d'études universitaires 90 91 licence mention assez bien 92 maîtrise 93 avocat major de la promotion c'est li ma wax de 93 avocat major de sa promotion 93 95 diplôme d'études supérieures spécialisées Dior Diagne compétence am droit bancaire droit des assurances droit social droit minier droit pétrolier droit des sociétés restructuration refinancement arbitrage droit pénal des affaires droit pénal international avocat associé avocat à la cour près le barreau de Dakar près le tribunal pénal international pour le Rwanda Arusha près la cour pénale internationale à la Haye. Attention Ousmane, tu te frottes à plus dur que toi. Kii moo la raw jëkkëram moo la raw moom jabar ji moo la raw yow ñetti ligne nga am wax naa la ko yemal benn place. Tu te frottes à des plus dur que toi. Général Fall fii nga général Fall Antoine Diome léegi ci Dior Diagne nga jëm ñi ngay jéem a diir mbag yëpp ñoo la mën ëpp lay pexe gën laa raakaaju nag de parce que doo tus doo dara ba mu bëgg rek sa bopp bi donc kooku mooy Dior donc elle a fait des procès politiques au Sénégal au Congo-Brazza en France département d'outre-mer elle a participé à la mise en place du centre d'arbitrage de la chambre de commerce et d'industrie du Sénégal à la privatisation des sociétés à la défense de l'ancien ministre de l'Intérieur du Rwanda dans le génocide rwandais au tribunal pénal international pour le Rwanda bind na ay téere comme ni nga bind ay téere procès en sorcellerie à Brazzaville avec maître Vergès noir silence et blanc mensonge avec maître Jacques Vergès donc kii ngay wax ni du sa morom ki ngay wax du sa morom donc tu te frottes à plus dur que toi revois ta copie donc sant nañ leen bu baax a baax gërëm leen bu baax donc lii laa bëggoon leeral tey par rapport ak li nga xamante ni moom mooy surtout certificat médical bi c'était l'objet du live pour au moins ñu jéem a comprendre ne dañu ni nax ils sont en train de vous mentir le certificat médical moo yóbbu Ousmane Sonko procès le certificat médical moo yóbbu Ousmane Sonko procès et il le sait très bien et c'est à cause de certificat médical bi ngeen wax ne amul dara moo tax du def test ADN parce que xam na ni y a du sperme leeral naa leen ko ba mu leer sant naa leen gërëm naa leen wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. ñu ngi jaajëfal abonné Féroce TV yéen ñëpp rek comme ni ko Bah Diakhaté waxee gis ngeen ki nga xamante ni ne maître Dior Diagne dafa dem ba sonn wax fa dëgg si yàlla parce que ñaari at yow bi nga doon dem ci suite boobu Dior Diagne mi ngi tudd bu dem dara fekk la fa ñu ñëw nga ne Macky Sall moo Dior Diagne moom ko complot ku wax nga ne foofu moom moo la complot mais yow bi nga doon dem dañ la yóbbu su fekkoon ne dañ la yóbbu mun nañ ne wax dëgg yàlla duñ ko complot mais yow kenn yóbbu la yow yaa demal sa bopp te yow yaa toog nga wax ne man maa demal sama bopp te dem na sax benn yoon dem naa fa demati fa nga compté ñaata yoon nga fa def kon nag foofu yow boo fa demee ba dara màtt la fa yow warloo ko diin kenn ni da ngay am ngor Ousmane Sonko ni da ngay am ngor yow waxoon nga fi ne nit nga dem defe ji li nga def ba pare nga ñëw di ko diin keneen loolu jikko bu bon la laa su ne nag ñu leen di bàyyi jërëjëf